la naqari loolu wax foo yëngu ñu dugg. très bien boo toogee si plateau yi ne da ngay kaas boo yaa ngi si réseaux sociaux. merci beaucoup boo toogee si plateau yi toog ne da ngay kilifa kaas bu ci wax nag da ngay wax lu la naqari boo yaa ngi si réseaux sociaux. maa bëgg benn kilifa xëy. bàyyi ko suba ba kenn activité wax ci gaal gi nga parce que boo waxee ci gaal gi nga booy attaqué gis nga suba képp bépp kilifa bu tuwite baa nga def vidéo wax ci gaal bu soobee yàlla dinañ la saaga ba nga tooy képp amul kilifa diine amul kilifa aada ku ci wax ci gaal ñu saaga la ba nga tooy xet léegi nag loolu ba kañ te ay gone koy def balaa bii tant que gone yi tuubaatuñ dellu si waat àndaat ak seen xel wallaay lii du gaaw a jeex. très bien dëkk boo xamante ne même yow tu es obligé d'être un pacifien dëkk boo xam même ci ne pas passif ñu lay attaqué de la saaga ana démocratie ana liberté d'expression dëkk boo xamante ne même boo nekkul passif sa gars yi da lay attaqué da lay saaga ñëpp noppi kenn waxatul li xew ci réew mi mais c'est grave. dina ñëwaat ci yow. léegi nag mooy li ma la wax sànq junj la ko moo may définir man kan mooy président du Sénégal officiellement parce que bu fekkee bëgg-bëgg Ousmane Sonko mooy waxoon ne moom du ko defee ak assemblée bi loolu le président de la République Bassirou Diomaye Faye ànd ak moom noonu nañu xam ne nous sommes foutus et ñu xam ne nag ñun ki ñu fal ndeke du suñu njiitum réew et su fekkee tamit noonu la demee il n'a qu'à assumer comme li ko ñëpp di wax c'est-à-dire c'est pas compliqué qu'il démissionne c'est-à-dire Ousmane la yéene siège bi Ousmane na xool siège bi bu baax Ousmane na jàpp na nga mais su nekkoon ci yenn dëkk yi mais dis donc ay dëkk yu mel ni États-Unis da ngaa sañ yow ñu fal le président yow nga ne place bi ñu la jox yow non président Damel mii moo ko gën a yeyoon américains yi bàyyi la nga toog fa ba léegi non mais dañ lay dégager jox ko kii comme yow mi ñu wóolu sax yow nee nga kii nga wóolu mais pourquoi nga fay continuer di toog mais jógal ci suñu siège nga jox ko ki nga wóolu ñu xool ak moom fu ñu jëm mais wóolu na koo xamante ne nii en 2 ans Ziguinchor benn oto mbalit la fa indi mburoog c'est-à-dire amul bilan ci dara carrière am yëpp amul bilan manoo maa wax ne fii la Ousmane Sonko jaar lii la fa réaliser amul ci benn secteur amul mais ba léegi ñu ngi kon ne bëgg ñoo gëmloo ne Messi la topp ko ci ay bëgg-bëggam ci ay caprice am yëpp ay caprice am la yii am assemblée yëpp ay caprice u Ousmane Sonko la ñoom Bassirou Diomaye Faye topp ko ci di ko neexal mel ni nekkuñu ci état de droit mel ni nekkuñu ci république. mais daal jàpp nga ni daal DPG bi daal lu war a mën a am la te it am nga ci yaakaar. non jàpp mais yàpp nañ ñu nag mais dem ba bañ a def DPG moom non xalaatuma ko. maintenant ndax assemblée la koy defee. ou pas loolu mooy suma problème. bu ko defee assemblée fa la ko mën a defee. mais fi mu waxoon ne fa la koy defee devant un jury populaire loolu la waxoon Ousmane loolu la waxoon. mais loolu la waxoon ca yooyu la jamono. da ngaa dégg mu jénnaat wax leneen ba léegi jénnaatul de Bassirou nekk di ko waxal ni di ko neexal naan ñaan naa ko wax naa ko mu dem ak Bassirou moo koy neexal de Ousmane ba mu fa mu waxoon ba léegi da ngeen dégg na jóg na fa. saa yi. Damel Maysa sur la DPG. am gars maa leen di ziar bu baax am ngeen jàmm tey nag Ahmed Ndoye lañ leen indiloon tey ak ki nga xam ne mooy Abdou Nguer ak Bamba sama gars yi balaa ñuy continuer maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi man su ma déglu Abdou Nguer dene buñ xëyee suba ku wax kilifa bu wax ci gaal gi daanu fële ci Mbuur gars yi dañ lay saaga quoi mais Abdou Nguer nañ ko wax nii ci naturellement quoi ñu bañ ko politiser quoi ñu bañ ko jiiñ nguur gi ku ci bëgg a wax waxal quoi mais pas nga jiiñ ko Bassirou Diomaye wala Sonko ku leen ko jiiñ moom danañ dal sa kaw loolu moom dafa leer moom waaw lii yàgg na fi quoi depuis jamono yi Macky Sall ba léegi affaire gaal yi nii kañ la commencé est-ce que ci jamono ji la commencé affaire gaal yi ci jamono yi Macky Sall la gënoon a bëree sax ci la ndaw ñi di gënoon di dem di dee si ndox mi pour lan ngeen bëgg a xaar ba jamono ji nag ngeen bëgg a politiser affaire bi quoi ku wax ngeen naan Sonko nii Sonko nii Bassirou Diomaye Faye sax am na sens quoi ndax dafa nekk président boo xam ne gars yi duñ wax si moom Sonko moo nekk si digganteem ak gars yi quoi ku ko bëgg a laal Sonko ngay laal gars yi daal lu xew ñu bëgg ko ci Sonko quoi man loolu moo si gën a métti lii lan la ci Sonko moom Sonko wax na ba sonn Sonko ñaata yoon la wax ne ndaw yi nañ des ci réew mi fexe fi am liggéey fexe dëkk fii nii jarul ñuy jël ay gaal di dem bitim réew booy dee si biir ndox mi Sonko ñaata yoon la wax loolu Sonko ñaata yoon la wax jeunes yi ne toog leen si biir réew mi quoi mais booy dëgër nañ dëgër bopp boo xam ne kenn mënu leen téye fii nii ñoom daal foog ñu dem quoi da ngay gis ku yor fii liggéey bu baax yor métier wala yor ay matériel lépp lay jaay pour dem rek def ko ci gaal gi après dee si ndox mi quoi loolu lan moo ko gën a métti mais loolu noonu lan la si nit mën nit moom boppam jël na décision boppam li mu amoon yëpp fii nii mu miraas ko jaay mu ne day wut paasu gaal jël paasu gaal dem
am na ñoo xam ne ñoo ngi egg mais am ñuy dee ci biir ndox mi ñoo ëpp quoi mais loolu noonu lan la ci Sonko mën Sonko day taxaw ci tefes bi ne bu kenn dem est-ce que Sonko mën na def loolu lu tax ngeen di bëgg a jël affaire di ko politiser noo leen def dégg ay saaga loolu mënul ñàkk lu ñëw ngeen bëgg ko jiñ Sonko bëgg nag ñun ñu toog di leen seetaan quoi ngeen di wax lu leen neex man de xam naa du ma saaga kenn mais ku saaga tamit mooy loolu damay apprécier rek ndax mooy loolu yéen ñu jara saaga ngeen yéen a yàq réew mi quoi lu ñëw ngeen bëgg ko jiñ Sonko lii lan moo ko gën a métti lii ku nekk am na droit wax si mais bu leen ko politiser yaay yaa ngi jooy papa yaa ngi jooy seen doom yaa ngi dee ci ndox mi léegi loolu noonu lan ngeen bëgg Sonko def léegi Sonko wax na ba taay mais noo def ñu saaga leen loolu mënul ñàkk Abdou Nguer yow ak say morom yi bu leen bëggee jël affaire bi jiñ ko Sonko danañ leen dagal bu fu mu yem neex man nag duma dagal kenn mais ku dagal ma aimé yéen ma gën a xam dañuy dem ci ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye ba léegi gëmul ne Diomaye mooy Sonko quoi comme ni ma koy waxee Ameth Ndoye foog nga gëm yàlla quoi nee nga Bassirou Diomaye Faye su fekkee ne dañ ko jox réew mi ba pare mu bëgg Sonko jël réew mi nga ne fekkee loolu la bëgg na jóg ci suñu siège jox ko Ousmane Sonko ay bu ko defoon tey def ko du dara si mooma fi mu toog ak toog feneen la yemale moom nekk président ak nekk leneen la yemale quoi Bassirou Diomaye Faye xamoo leen ko sax da ngeen di jaawale lu bëri yéen da ngeen di jaawale lu bëri xamoo leen sax lan moo xew quoi yéen ñi bëgg a xaajale Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom man moo ma jaaxal Ameth Ndoye yow da ngay fàtte ne Sonko moo def président Bassirou Diomaye Faye Sonko moo ko def koo xam ne yaa ngi xeex ay at pour mu nekk président kooku noonu ñu tere ko nekk président mu ne leen voté leen kii mooy man may moom nit ñi votel ko mu toog Bassirou Diomaye Faye lu mu defalul Sonko ci lu baax rek moom ma xam ne xàmmeetuma Bassirou Diomaye Faye quoi ndax moo ko def lim doon affaire bi noonu la gars yi nag dañuy jaawale quoi dañuy bëgg a jaawale loo xam ne bokkul ñi fi jaaroon nii ñi fi jaaroon ne mais ñi fi jaaroon ak ñii du benn loolu ngeen war a xam Diomaye du Macky Bassirou du Macky kenn du ci Abdoulaye Wade kenn du ci Senghor ñoom la quoi Bassirou mooy Sonko loolu dafa leer lan moo ci jar di jéem a xaajale Bassirou ak Sonko yéen xamoo leen sax bu ñu waxee ngeen naan président bi ñun ñoo ko fal yéen boo leen sañoon Bassirou Diomaye Faye du toog ci réew mi ba abadan boo leen sañoon Ousmane Sonko du toog ci réew mi ba abadan mënoo leen ci dara yéen faloo leen président ñun ñoo ko fal moo tax ngeen di xatraayu chaque jour quoi boo leen sañoon du toog bu ñu waxee ngeen naan ñoo ko fal liñ bëgg la ñuy defaral quoi yéen da ngeen di gedd ba léegi yeewoogoo leen après ngeen di comprendre yéen sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo abonné leen di like jaajëf sama gars yi